asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen ngi seen programme vitamine de la semaine vitamine de la semaine comme ni ngeen ko xam ne série vidéo yu bëri lañ def yoo xam ni vitamine yi la si professeur di waxtaane muy professeur Ousmane Ndiaye di borom bokk yo nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar chaque semaine dina am benn vitamine fii ba vitamine yi di jeex nag bu jeexee après ñu arrêté ko mais fii boobu muy jeex chaque semaine dañuy ñëw ci benn vitamine professeur wax ñu vitamine boobu lan mooy ay njariñam su paree mu wax ñu fan lañ ko mën a amee. xam ni au lieu nga fay dem jëndi pharmacie yow di nga ko mën a am ci lekk voilà par défaut comprendre nga ko xam nga léeg-léeg nit dina feebar manqué vitamine moo ko mu dem hôpital wala dispensaire bi bindal ko ay vitamine dem pharmacie vitamine yi directement lay jënd di ko conseil effectivement léegi nag ci sa biir dund lii ne am na benn borom xam-xam bu ko wax ne kenn ku ne da ngay fexe ba sa lekk nekk sa garab. sa garab effectivement voilà bu ko defee boo xamee li lay jëriñ nga koy lekk. mën na am boobu du ma ne doo feebar mais mën nga yéex a feebar. loolu c'est très important. kon professeur vitamine B8 lañ bëgg xam maanaam lan lay jëriñ ci yaram doomu aadama soo ñu waxee loolu ba pare après nga wax ñu ci yan lekk lañ ko mën a am. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape maa ngi lay ziar di la nuyu. di nuyu sunu mbokk internet yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak biti réew mi waa Saalum Kajoor Fuuta yëpp Mauritanie Gambie ku lim juum daal mais bàyyiwuñ kenn daal ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni ko waxee rek Pape ñu ngi ci vitamine B8 vitamine B8 nag liñ ci gën a xam man boog li ma ci gën a xam-xam sama xam-xam mooy le maintien des cheveux normal maanaam day tax ba sa karaw yi normal maanaam du ruus du damm du daanu du damm du def yooyu donc loolu daal moo ci facteur bi nga xamante ne facteur principal bi peut-être loolu la maintien aussi de la peau mooy jéem a téye sa yaram ba nga xamante ne di nga am peau yaram bu baax dundal yaram waa kay peau bu liis ak yu demee noonu xam yaram bi daal dina normal ak le bon fonctionnement du système nerveux te système nerveux toujours bi nga ko waxee rek mooy mbirum xel yuur geeg bopp beeg yi nekk foofu yëpp donc en général 3 yi daal laa gën a maîtriser ni B8 moom lay def nga xamante ni da koy travailler mooy maintien des cheveux normal maintien de la peau le bon fonctionnement du système nerveux donc yooyu mooy li nga xamante ni moom daf koy def ci doomu aadama. xëy na waaye comme tuddoo ko tamit xam nga laaj. waaw laaj rek. xanaa dina joué comme dara ci we. comme karaw nga karaw. waaw ak we dafa mel ni. waaw xam nga boo nekk karaw rek boo nekk karaw ni po rek. yaa ngi ci we yooyu benn waaw da ci dugaale waaw. waaw mi ngi noonu da ci dugaale quoi parce que ci laa doon ñëw mais. ni nga ko waxee la mais da ciy dugaale mais boo xoolee manque de vitamine B8 day indi problème mu ongle. mën nañu ko xamee ci ay we. waaw kay kon gis nga ni kon boo ko amee rek kon day joué ci kii day joué ci nu mu tuddati ci we yi moo tax boo ko manqué rek day joué ci we yi donc boo manque de vitamine B8 yi mën a joxe bari na muy ongle yi muy we yi am problème mu luy demee noonu. wala weyi fragile gaaw a damm ak yu demee noonu wala mu nekk yoo xamante ne c'est cassant ak yu demee noonu daal maanaam ni ñu ko mën a waxee day joxe aussi ay acné maanaam nit ki di am ay manque de vitamine B la ñu wax quoi comme nit ki manqué mën na am ay picc kanam picc yi di génn ci kanam ak yu demee noonu mën na am problème mu kii der mën na am problème mu cheveux muy problème mu karaw ak yu demee noonu ak mën na am des chutes de cheveux aussi karaw gi di ruus di damm di ruus ak yu demee noonu mën naa am tamit ay sofe di sofe bu fekkee dafa manqué B8 mën na ko indil muy sofe wala muy sofe lu bari quoi mën na dem ba indil ko insuffisance kii nu mu tuddati rénale donc insuffisance rénale tamit B8 mën na dem ba indi ko waaw donc yooyu aussi day nekk ci yi nga xamante ni ku nit ku manqué B8 mën na ko am d'accord. dundal yaramu doomu aadama wax kay mi ngi noonu daal dundal yaramu doomu aadama. loolu c'est très important. bëgg nañ xam nan léegi kon moom vitamine yooyu bu ñu bëggee am vitamine B8. lan lañ war a consommer. waaw li ñu war a consommer bari na Pape ay vidéo bi passé yaa ngi ma koy wax les amandes li ñuy wax ay amandes ay noix ak yooyu am na vitamine B8
pain am na ko li ñuy wax pain wala kii nu mu tuddati foie mooy res am na vitamine B8 haricot am na vitamine B8 haricot am na ko nen am na ko surtout jaune bi moo ci la ëpp na quoi ci jaune def bi lu mel ni fromage am na ko am na vitamine B8 lu mel ni lait mooy meew ak yooyu am nañ fromage B8 lu mel ni banana vitamine B8 lu mel ni banana aussi am na ko donc yooyu yëpp boo ko consommé di nga mën a amaale vitamine B8 sa yaram am na ay vitamine B8 di ko utiliser du manqué vitamine B8 donc yu baax naam vitamine B8 xëy na laal na ci yi nga xam ne xaw a parce que yooyu nga wax ni am na yoo xam ni surtout seetlu naa si nga wax ni am na yoo xam ni day xaw a niin tuuti day niin waaw maanaam dina am lu gras tuuti waaw matière gras un peu waaw effectivement da ci am sa waaw loolu c'est très important kon yaakaar naa loolu am na solo kon loo ko déggoo vitamine B8 kon xam naa femme yoo xam ne boo ko waxee rek comme yëpp façon solution yi ñu sant Cissé ñu sant Kébé ak ñu sant Dramé ak ñu sant Sylla day Camara day neex ci ñëw voilà benn groupe la boo xam daal waaw ñoom façon solution yi lañ bëgg di dégg waaw c'est vrai de solution yu neex yooyu waaye itam comme ab njaayee nga koy wax njóobeen yi dañ ko soxla donc professeur am na solo boobu nekkoon dernière vidéo boobu ci semaine bi kon xam naa ñuy def rek le remercier ci disponibilité bi ak partage bi merci di ñaan yàlla liñ ko yëpp nit ñi buñ ko déggee képp ku am jël na ci lenn jëfandikoo ko yàlla defal ko ci barke amiin xam naa ñu lay jox kàddu gi tàggatoo waaw li may tàgg am na ku ma yóbbante woon ci yow fàtte woon naa ko Pape nen dafa seetaan sama vidéo te moom dafa yor site internet nag moo ni dafa seetaan sama vidéo nee na invité nañu bëri nag mais li may wax daal gis na ni xam-xam la man ma nag naa la invité ñu def vidéo mun ma nag Pape moom day nëbbutu waaye nee na yow da ngay nëbbutu waaye moom du nëbbutu moom ndax dafa def benn recette affaire yi dox macha allah mun ma da ko utiliser macha allah mun ma Pape nag mi ngi def ak yow vidéo mun ma xam naa ko nee na nag waaye da ngeen làqatu nag moo tax da ngaa di laa war a gis su ma la nëbbul commencement bi parce que man dama bëri kersa commencement bi moom defoon na ma problème parce que man bëgguma sax nit di wax parce que dañu yaakaar ni da ngay publicité wala nangam ak nangam comprendre wala da ngay jaay xam-xam wala comme daal ni ko gars yi defee pour wut xaalis mais gis naa ni avantage bi mooy tey ñi ci faju ci suñu émission yi man di ma woo ni ma faju nañ ci wér nañ ci ak ñi nga xamante contacté nañ la nga jox garab ñu wér franchement kenn xamul nu mu toll loolu rek nit ki mënuñu koo fay tey damay faral di wax ni ki nga xam dafa feebar Pape ku feebar doo mun a jaamu yàlla ku mën a feebar ku feebar dëgg doo jaamu yàlla ku feebar dëgg doo liggéey jox sa njaboot kon nag yow bu nit ki feebaree nga dimbali ko saafara ko wala nga wax ko lu koy saafara ba mu wér mën di jaamu yàlla di liggéey di jox njabootam dafa naa loolu tiyaa boobu rek doy na loolu rek doy na waxuma la asamaan nag mu yëkkati as suut li ma am jox la donc loolu rek doy na donc li ci des nag mooy ñun fajkat yi tamit nañu doylu c'est-à-dire doylu mooy alalu jullit c'est-à-dire fii doylu woo amugoo dara boo amoon milliard te doylu woo Pape du dara mais gis nga boo amoon 1000 francs doylu yàlla xam na ne yàlla dina ko barkeel te doo am benn problème te doo dugg ci loo gis nga nag boo doyloo xam nga lan moo ci neex doo dugg ci loo mënul man yéen sama tànk laa yor dox fu ko neex doo am ak kenn benn problème waaw te am na ñoo xam ne tey bu ñu duggul seen oto daj seen vitre bu laay bu génnee nit ñi kii leen dafa lañ toog di réfléchir waaw nit dina dugg ci oto moom tëj war a dawal def benn 5 kilos du dem waaw parce que xel ma la ca nekk ak waaw ak ña may taseel ak ñangam ña ngay làqatoog ña ngay nëbbutoog nangam waaw mais nag doylu daal mooy ci biir bopp la waaw foog ñu doylu rek c'est-à-dire doylu jéem a jàppale nit ñi ñu faju li ñu am ko si néew ñu xam ne lii la ñu yàlla wërsëgaleel ñu baax bañ a utiliser pour ci am waaw surtout loolu dafa pour di ci ut alal. waaw da nga koy mën nga leen siy dimbali boo leen siy dimbali li ciy sa wërsëg yàlla dina ko tàbbi sa loxo. mais waroo ko utiliser pour ut alal. waaw booy ut alal sax mën nga wuti yeneen projet yoo xam ne du yooyu nga dem liggéey. waaw waaw kay maa ngi dem def feneen quoi. loolu daal lañ ci doon sànni. jërëjëf sëñ Ba kontaan nañ. comme dernière vidéo rek ñu waxtaan non baax na ci yeete bi baax na ci ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp maanaam baax na ci àddina tamit yeete daf ci baax
sam papa daf daan def bu fajaree bu ñu yéeyee ñu dem jàkk ji julli ji su ñëwee bala ñu jàng école de diggante bi da ngay jël ku nekk day jël sa téere toog buñ toogoo commencé jàng yàgg mu ne kenn di ko sangu ji nga dem sangu ji ñëwaat keneen dem sangu ji keneen dem sangu ji avant 7 heures ñu doog a libéré doog a dem école sangu ji yenn saa yi bu day bàyyi dañuy jàng dañuy jël téere yi rek teg commencé jàng mu ne teg leen téere yi fajar gi ñu teg mu ne tey du ma ne xaala rasulaay dama naan xaala dama ni c'est-à-dire moom moo ñuy yedd quoi dañuy jàngal nag àddina nangam ak nangam bu ko defee bu ne tey nag xaala dama ni moo am waaw xaala rasulaay amul tey xaala dama ni moo am daal di commencé rek dañuy yee ci àddina comme ni ñuy wax nii c'est-à-dire daf la jàngal lu bëri nag donc loolu moo tax yooyu boo fa jaaree Pape am na yu bëri dootoo ko def muy problème donc bu ko defee nag waaw da ciy baax da ciy baax. mu delloo ko ci Luqmaan. waaw kay ma ngoog. loolu dañuy ba tey xale su leen lu ko papaam wax wala yaay ci bi nekkee xale noonu mën nga see bañ a tenir compte bu baax. mais boo nekkee mag yooyu da bëgg nga commencé jàpp waaw surtout wala nga gisatoo day joué. wala jarul di xeet. jarul di xeet xale bi nga xam ne du ko yedd lu amam solo. mun nga ko yedd nii tey suba bu defaat ginnaaw suba mais bu demee ba xàmmee. ñu ko doon yedd bu ko fàttali ko. loolu gisam si dootu ko def dina bàyyi effectivement da koy marqué. te loolu c'est très important. parce que nit ki day yëpp ci ay doom. waaw effectivement loolu moom solo. kon professeur ñu bàyyi la nga. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di leen ziar di nuyu mbokk internet yëpp di leen jégaluwaat bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.